ex nga biir Ndar maa ngi rakk ñëpp far dañuy taral gan dara du tàkku sandu Ndar dal leen ak jàmm te rek leen nee naa leen jàmm ngeen fi fekk ganu Ndar yi ñi de dañoo xaw a sikk gan yomb naa mu ñël ganu Ndar gan yomb naa mu ñël ganu Ndar yi ñi de yomb nañ mu ñël ganu Ndar yi gan yomb naa mu ñël man téeméer laa lay fay ndax bu dul dara sax effort bi nga def ak man. mais dafa seer de doon mënul wàññi mënul jar loolu. lan yow li ma téeméer. ngeen wàññi woon nga ko sax. 600 la. waaw kon téyel sa ndox bu mu ñëwee jox la 600. am problème soo tasi si yombul quoi. wala nga ñëw wala maa yàkkamti man mënu naa ko jaay rek. yenn saa damay waaru quoi man koo laa nag lépp xaj bu dee bi dof bu am bayri ñëpp di lunga man wër gi yëpp sax kii méttiwu ma mii kii la tax ñamuma non. salaamaaleykum. na ngeen def. kër Grand Niankou laa doon laajte. Grand Niankou kaay nii moom ma wax ak yow Grand Niankou. fii Grand Niankou amu fi de da ngaa jaawale kër yi kon. Grand Niankou. Grand Niankou waaw. kër gi lan la wax. waaw ci kër gi lan ma wax de. kër Moustapha Gueye. kër Moustapha Gueye lan ma wax ni ma ngi tudd Grand Niankou. ah kii Niankou bi day fi am. waaw waaye grand bi de. kii ci jaaxal. yow yaay Niankou. mooy Niankou de. da ngeen def. ñu ngi sant bu baax. alhamdulilah ba jàmm la jox ko ma. teel ma lii moo ko toogal. ak nga jégal xale yi de moom dañuy def rek. toogal nii. da ngeen def. ak coono sant waa kër gi. ça va jàmm rek kay. sant wa. Seck. mbokki Ndar wala. waaw mbokki Ndar. alhamdulilah mbokki Ndar ñun Ndar ñoo mën a sañsee nii. Seck. yow yaay Grand Niankou. mooy Niankou waaw. waaw. gaa am na ñoo wax pelle Niankou. yamal ci grand bi bul dugal sa bopp yamal ci grand bi. moom kay noonu lañ koy woowee rek. mbaa jàmm la. Niankou bi moom. dégg naa ko waaye li ma xalaat man. du ma ko wax. parce que indiw ma. da nga xam ku ñuy wax Marie. Mali ah waaw xam naa ko. mais sama femme bi. mu ni sama. mooy ki yor oto bi ah. daa koy ñëw. ma ni ndax da nga xam Marie. waaw xam naa mooy sama femme bi. ak ki yor oto bi. waaw noonu la tudd sama lan la wax. waaw dafa ne sama femme bi rek femme la rek. waaw xaritam la xam ma femme. da nga xam. da nga ko xam. Marie moom maa doon sëy ak moom. ah da ngeen di sëy. ganu tasandi. ndax dafa am lu ma jotoon. ma faj boo wér nag waaye dama dégg ni. da lay fréquenté yow Niankou. waaw léegi. waaw wax dëgg yàlla. léegi. borom ki nga xam ni nee na ne moo doon jëkkëram. waaw bu ñëwee kay. nii la dafa bëgg delluwaat buum ca boy ga. li nga war def mooy nga tegg sa tànk bàyyi ak dem tubale. waaw yow tamit ku baax nga baal ma. yow yaa tëj sa bopp. sama jabar la woon ak sama jabar bokkul. moo tax ma tey. waaw déglu rek maa ngi ñëw. déglu rek. sama jabar la woon ak sama jabar la bokkul. lan mooy sa problème léegi yow. waaw kay sama jabar la woon. waaw woon moo tax ma ñëwee nii. waaw waaye bu doon sama jabar neneen laay ñëwee nu gën a metti. nga fekkee noonu nu ma gën a metti rek loolu kay jarul wax sax waxal li la. seen bi te ngeen ñu def ñu waxtaan rek. moo gën waxtaanu ñu indi déedéet. nan raay rek. déedéet. amul laay de. ubal yegg seegul ci yow de. dala kay ubal yow da ngaa xam problème bi ñuy lijjanti lan. xam nga yéen xamu leen ma man xamuma leen. waaw. xamu leen lu ma doon ci dëkk bi. ñun tey rek ñu waxtaanee ko ndax am na foo xam bu fa àggee. ah dana lëj de. waaw nañu waxtaan rek. léegi daal li ma bëgg. mooy moom mu bàyyi ka. day baax waaw. bana jeex na. kalaay bàyyi. ci ban dafal nànk déglu ma yoon na fa am. saa dama kii pour xar la. waaye déglu ma wax la man ragaluma fi laa dëkk fi laa juddoo fi laa màgge. da nga ne sama jabar la woon takkatoo ko. yaa ngi dégg li may wax xamoo lu muy doyee kii mën na koo doyee ndax da ci jaamu yàlla di ko jox muy lekk ak naan léegi nag li ci mën a mooy. bu fekkee da nga koo takkaat am nga ca droit waaye ndéem takkoo ko. ci takk googu laa jëm. waaw takk goo nag. man même bu ma ko takkul. waaw takk goo waaw di ma ñëw. même bu ma ko takkul moom war na jóge si man ñëw si kii. kii nit la.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey Borom Tawfekh, seen àddina day gën a fee. xam nga yow may ma jàmm jabar jàmbur waa yow kii mu bëgg a minimiser laa du nangu nit la comme yow. waaw kii dafa amoon problème. gënoo ko dafa amoon problème. problème baa ngi existé ba léegi dafa ñu da koo fase. yow de fekk naa la si kër waaye matoo kilifa yow. waaw jërëjëf. ndekete nag toog si kër yor toog si client sol sa mbaxane taxul nekk kilifa. jërëjëf. yow de ba fa mën jëm yaa gën kii yaa ko ëpp xel. ndax yaa ngi doxalu nit. noo ngi jël moom day ba banam sax ban nii ma yow. da nga ko xeeb kay da nga ko xeeb kay. waaye dama bëgg mu bàyyi sama soxna. da nga naan mu bàyyi sama soxna ma ni wax day settale. waay waay Moustapha na ba soxnaam wax bàyyi soxnaam la woon soxnaam la woon. bàyyi soxnaam la woon. waa kay woon gi. waa daf waay. bu woon gi génnee rek mu bàyyi. mais day wax ci njëkk ak talaam. waa kay day wax ci njëkk ak talaam. waay du lee nga la. waa kay. waaw man de maay raay fi mu ne xoolal ci man rek xoolal sama kanam. fii amul lu fi raay. amul lu may lagal. dëgg neexul. fii rus naa la lool. jërëjëf baax. rus naa la lool. lépp naa ko lijjanti. waaye maa ngi dem. lépp naa ko lijjanti. waaye bu ma dellu see dana demee neneen nu dul nii. doo ñëwaat sax doo ñëwaat sax lépp ay jeex. xam nga man rus naa di wax ak kii man. waaw demal yaa ngi wax ak moom. man rus naa di wax ak kii man. yaa ngi wax ak moom. yaa ngi wax ak moom kii nit la comme ñëpp laa la wax. sa jabar moo jubul fase nga ko may nga ko baat gis nga ko fokkati xolam bi ma nga ca topp may nu jàmm waay yow waaye door ah sëñ bi xamal ki ngay waxal de. ma ne nga soor door loo kupp ma kippar ñi ko génnal ci biti. waaw parce que am nga droit loolu parce que si biir waaw génnal ci biti. mani li nga wax nii daa ko regretté. waaw yow mi yaay regretté yow mi am jabar sa jabar nga xulli ba mu dem mu topp kii nga bëgg a minimiser kii. war man du ma sa morom. waaye kaw doo morom mi kat. waaw yaa xamante ne réew waa nga am doo sa morom. dama toog. may ma jàmm. yow li yëpp yaa ko seede bu ëllëgee daan waxaat lii te daa ko seede. waaw te procureur général li jël jiwuñ la. femme bi sax wax na loolu lépp. waaw. Sano ko naa baaxatul. très bien. loolu la ma femme bi woo na ma lépp. te ne ma sawaay ak dafa xëy na affaire la ah flic. loolu la. mu ne ko waaw loolu la ma wax. femme mu ne ma dafa xëy affaire de flic. Moustapha gis nga réew sax coow réglé wu. man lépp réew laa réew. coow sax réglé wu. yow laa wax yow laa wax kaka affaire samay décision léegi samay problème la. vraiment ah samay problème lagal bu ci dugg dégg nga su fekkee amul fi engagé comme fa nga bàyyi. man maa yor sa responsabilité. damay tapé nga. jabaru jàmbur. waaye di jabaram la woon. bi mu ko fasee la jafare. ñoo ci yem ñaara yem doxaanal ba mu saf saaf. su wóoree li ma sonn. bu bàyyeete bu la wooy demal. demal jàmb ba mu saf. bàyyi naa bu yàgg sax. bu la wooy demal. bu la wooy demal. kan laay ndaw si bu la wooy demal. doo def de yow it. yaa ngi koy jàngal njaalo de. njaalo laa ko jàng njaalo nga koy moom ci kër gi la toog. kee moo gis bëgg ko yóbbu ko lan moo ci am bàkkaar lan mooy njaaloo bi daa xam lu mu koy doy yow tam yaa ngi bàkkaar de man du woo de lan lan fay def. su ma waxoon di njëkk talaa ba 100 francs sa ko joxoon ba bàyyi. waaye muy jaay leew man soo jaay leew dama lay wax ne maa gën a leew man loo fi jaay fekk moom man damaa leen man ba xaw sama tuun gi fu mu bënnee. dama toog moom samay problème nag. man pare naa comme amoo fi sa bul dugg sama problème su ma layee nit sax su ñëwee yow sa yoon nekk. na yem ci yow kii laay waxal. kii moom dëgg bandi la góor yàlla la mooy ba fay naa waaye yow tàppel nga tàppel moo tax amoo doom ba tey. demal nag doy na nag. jërëjëf doy na. jërëjëf doy na ngay mel ne kuy nelaw nii yow xanaa doo góor. jërëjëf ah li ma leer mooy njàng ni ko ndaw si def bu ko la ko ndaw si defoon bu waa ji ñëwee nga xeex ak moom waaye yow dimbali ma ak sa lamine bi da nga ñàkk fayda waaye tapet ba bëgg de kii di góor comme yow jabaru jàmbur la woon moo gis kii bëgg ko kii nit la comme nit ñi kii daf feebar faju kan moo feebar faju yow da nga ñàkk fayda ay damal ñàkk fayda tapet ba bëgg de góor gu toll ni yow man xaw ma yow sa yow moo tax sa jabar ji yëpp la sa jabar ji yëpp ngay dungur ne mel ni bali fëgg jaay ah emballage berti jàmm ngeen fi fekk Ganu Ndar yi ñi de dañoo xaw a sikk gan yomb naa mu ñël Ganu Ndar gan yomb naa mu ñël Ganu Ndar yi ñi de yomb nañ mu ñël Ganu Ndar yi gan yomb naa mu ñël
Muna muñal ey. Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, sen adina day gëna faire.